Serigne Mbacke Ndiaye ci Dakar parcelle Assani mu ne hadith bi nga xamni da fay wax ni bop témer at yu nek day am ko xamni moy ñew ngir yeesal diine ji ndax loolu lu wër la wala deet ak nu muy def alhamdullilah Serigne Mbacke Ndiaye ci parcelle dang koy yone am nuyo mom auditeur al fatawa la bu sax di ñaan borom bi tabaaraku ta'ala mu boole ñu wër gi yaram ak yefeeli ñu sun borom tabaaraku ta'ala di xamal ak bepp deglu ko ak bepp julit waaw yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam wër na ne yalla dana yoni ci téméré at yo ak téméré at yu nekk ku yeesal diinem ci lolu nak gannaaw bu mu doone hadith bu wër borom xam xam yi wax nañ ci wax yo xamni ju bare bari la ag nañ ci sax talif nañ ay téré yo xamni ñu koy léral la bok na ci yeen ci depo modi mu jaddi doon yi mën nañu baña nek kenn rek ci aduna sepp waye gox bu yaatu bu nek nga xamni kenn mën na fa bëssal mu dacc fofa yalla mën na fa yobbu ko xamni ku yeesal na dem nañ ba gisit ne amna nu mëna démé no xamné nit ñi lañuy bëssal du bok manam mën nañu yeesal ci ay fan amna ko xamné mën na fekk diiné je di bëgg raaf ci walu xam xam mu dundalat ko ci walu xam xam diiné jaagne bëgg raaf ci ben xéetu xam xam sax bo xamné nit ñi xamatuñ ko won lu melni xam xam hadith mu dundalat ko ci wowo xéet ñu xamaat ko ci xam xamu fiqh ak ci atem am ko xamné bamu ñëwé ak bëssalam fofu lu demal ci fannu soññaat nit ñi ñu déllu waat ci diiné ji ak bëgg ko ak dundalatal ko ta bayyi ci xaan ya am na ño xamné seenu bëssal fofu lañu jëm am ño xamné seenu bëssal bay jëm ci dajale nit ñi ak yaraat leen jubbant leen tegg leen siratul mustaqim bañ mëna jub mëna baax mëna jëriñ seen diiné mëna jëriñ seen aduna ala kulli hal kay yeesal daal day ñëw jël ab tombe ci tombe l'islam yi bo xamne xéet wi dem nañ ba diko sagane mu fexé ba dundalat ko ba delosi ko ba nit ñi japp ci mu tegg leen ci siratul mustaqim nako suñu borom tabaraka taala bëgge akub yarantam alayhi salatu wassalam kon loola lu ci nekk borom xam xam ñu wax nañ ko ci walu yeesal gi waye neew na ab yeesal kat ñew bo xamne yeesal ga day daj aduna lepp ba nopi wëlbeeti ku daj mbolem fan yépp loola mom neew na ci mu jaddito ni nga xamne ñoom lañuy lim ci la wessu won kenn ku ci nek bo set lo amna fan go xamne fofu la gëna fété deug la nak amna imam yo xamne bañu dikké fan gañ doon yéssalé mom tasaro na ci seeni lox tasaro go xamne danaka soy bo nga nek xawna am na lu daj aduna ci fan go gëñ doon yéssalé ko way dal lañ ca mëna wax dal moy wër na né borom bi tabaaraku ta'ala diinem ci day yebal ay nit ño xamne ño koy yéssalat sa bo xamne dem na bu dëgg rap ak ci fan gum mëna doon ak ci bërepp bu mëna doon itam wallahu ta'ala a'lam.